5M TV Sénégal. mbokk yi si 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm mu mel ni taw baa ngi way di gën a bëri fële ca Ndakaaru ba tey it fii ci Touba taw bi nag niki noonu dafa bëri lool ba am na carte yoo xam ne sax gis naan ndox mi ni mu ko def buñ jëlee carte fa nga xam ne mooy di Kër Ñang nag gis na ndox mi ni mu mel foofu nag yéen a ngi koy gis mu fees dell ak ndox mel ne sax Badji li ngeen gis noonu ci image yi moom nag nekk ab tiktokeur bu ñu ràññee moom mi nag di Badji nekk ab tiktokeur bu ñu ràññee loolu dëkk fële ca Touba ci Kër Ñang gis ngeen koñ bi dafa taa lool ba gis nañ bu ñu génn ñoom dañuy xuus nañu teewlu kàddu yu Badji li del si waat machine bi ba léegi ñoo lañ ko yitewoo gis nga ci ndox la ñuy lekk ci la ñuy naan gis nga yooyu bululul ji mel ni ay yooyu yaa ngi jurante boo gisee kër yi yëpp fi ni may wax ak yow dañ leen a war a soxla voilà mbokk ñoo déggoo kàddu yu Badji li nag mu nekk lu am solo lool gis ngeen niki noonu daal taw bi bëri na fële ca Touba mu nekk loo xam ne day war nag war nañ jóg nag ci mbir yi nga xam ne bëri na lool instant bi nag inondation yi métti na trop ci Dakar ak fi nga xam ne mooy di Touba am na yenn carte yoo xam ne ñu ngi dund lu métti kon mbokk jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf bi ànd beeg 5M TV Sénégal. 5M TV Sénégal.